بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. moo tax baatu allawxul mahfuud ku ne di soo la innahu la quraanu majid fi lawxin mahfuud mais ci nan lawx bi cadre la mahfuud bi cadre la benn bokku ci morom mi ñiy jële ci lawx bi bokkul ak ñiy jële ci mahfuud bi ñiy jële ci lawx bi nag yàlla mën na leen may ci wàllu qalam ñuy wax ba nit ñi daanu ndax bu ñu bindee texte nga daanu ndax allama bil qalam mais am na ñoo xam ni la ñu xam plume joxu leen ko moo tax ci cadre al mahfoud lañ leen jàngale moo tax duñu yër dañuy yëg wa allamnaahu min laduna ilman nag kay bokkul ak jàngatu mooy ñoom ñooña waaw waaw ka ca ruq ba laa wax ñun dañuy jàngatu waaw looloo tax rasulullahi naqatallahi waaye pour wax la ni la yàlla lu mu xas tudde boppam donte ci cadre bi gën a wàcc la bi gën terre à terre la mu la ca wax boo ko deful mu alak la xamul ni rasulullahi rek taxul dem alayhim waaye naqatallahi mu nga ca biir looloo tax dem alayhim rabbuhum bi dambihim looloo tax nag baatu al arwaaxu junudum mujannada nit ñaa ngi koy wax mi dégguñu ko al arwaax junud waaw kay waxul ruux rek mais ay promotionnaire am ñëpp dugg na nafs dugg na aqlu dugg na qalb dugg na ñooy ay promotionnaire am looloo tax ñu nekk junudam mujannada mii leen te nañ xamuloo moo tax taarafat fa talafat ñoo bokk école yu ñu génnee seulement formation yi am na wuute tuuti rek ak grade yi ñi ci nekk ay officier ñi nekk ay commandant ñi nekk ay colonel mu ngi ci nufuus yi mu ngi ci uqul yi mu ngi ci qulub yi mu ngi ci arwaax yi am na junud mujannada ku ci nekk ak casernam waaw ndax yasalunaka an ruux ah du seen affaire maa ko féetewoo quli ruuxu min amri rabbi moo tax nag ci biir loolu ñu chargé ko mu def séminaire comme min amri rabbi na organiser séminaire ba irjii ila rabbiki ñëw ndax ku defe ne yaa ayyatuha nafsu almutmainna irjii ila rabbik fa nga dee la ñu bari noonu lañ koy firi déedéet du fa nga dee déedéet foofa la ba ñu jotee seen diplôme ba war a wàcc si fii pour servir lañ leen ko wax ko nafs surtout ndax moo mën a yàq yëpp waaw ni ko irjii ah yaa ngi dem nag bu fa jaaree aha yàlla xam na ko moo ko bind yaa ngi dem nag waaye bu fa jaare irjii fekkaat ma fii waaw ok irjii ila rabbiki waaye defal jom nag radiyatan fi dunya
wa mardiyatan fi l axira ay bul tas sama yaakaar waay waaye demalu am ndam waay waaye amal ndam waa duna waay waaye defal jom waay ba del si indel ma ndam waa laaxira waay yàllay wax ndeysaan di ko wax ndeysaan triste lool ndeysaan waaye rek nag san ci yërëm nga mu ni roox ay ca jàpp leen ci waaw jàpp leen ci bu ko def fii nga xam ni wallaay aaya yi du benn aaya yi ñuy jànge ci kitaab allah ak aaya yi ñuy jànge ci kalaam allah bokkul mukk waxin la